ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag fekkee gan nga ci page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche bi ñu dikkee ak yéen ci naafila guddi fukk ak benneel bi ci weeru koor gi ñeenti raakan la kon ñaari sëlmal lay doon nga teg ci faatiha benn yoon inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon xul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon kon loolu mooy naafila tey gi ñeenti raakan mooy ñaari sëlmali bu nekk nga jàng faatiha benn yoon inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon xul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon kon loolu leen leen andiloon ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba subaa jàmm ci beneen naafila incha allahu rabbi asalaam ñu ngi lay ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf